ci Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëfati borom Touba Ahmadou amul morom kenn la amul maas borom natt yu metti ci coono bi borom kaamil bi borom fulku bi borom 7 tonnes 500 yi ci liñ xam borom tukki bu rëy bi ci seen ci bu dul bi koo koy Cheikhul Khadim amul maas nu war ci indi ay kàddu yu gàtt ngir nu gën a xam ni santan war bi nu doolee taalibe Serigne Touba amul lenn lu mën a maye nga doon taalibe Serigne Touba lu dul ndimbal Serigne Cheikh Mbaye dafa wax ni murid xeet la boo xam ni bëgg cee bokk taxul nga bokk ci waaye bañ cee bokk taxul it nga bañ cee bokk bu la tànnee rek ci ngay bokk looy Serigne Touba ndax ku ne Serigne Touba tànnee nu bokk ci alhamdulilah ndaxte moom Serigne Touba dafa tànn ñoñam tànni woo xam ni kenn musu koo def waaye moom Serigne Touba dafa toll ci yàlla foo xam ni nit musu faa toll te kenn du ko toll ma ne yàlla bari leen lu ne yàlla bari leen lu ne yeneen yi bari nañ lool malaaka yi bari nañ lool wàllu yi bari nañ lool xutba yi bari nañ lool waaye lenn loo xam ni yàlla moom dong la ci am mooy Serigne Touba jàppaay coli képp la ca yàlla mu tax nekk jaar dafa wéet fa sunu borom moom Serigne Touba loolu dañ ko bàyyi wax xel bu baax bu ñu ko bàyyee xel fu nu mën a nekk góorgóorlu bu ñu ko bàyyee xel fu nu mën a nekk gën a laxasaayu gën a jël lépp jox ko Serigne Touba li tax mu xam ni Serigne Touba fi ko yàlla teg moom rek a fa nekk te yàlla tegu fa kenn moom dong la fa teg lu tax mooy xoolal Cheikhul Khadim bi muy bind xasida gi ñuy wax tey Sirul Azir ca Njaaréem Serigne Touba nee na Serigne Saliou moo ko nettali de sunu sëriñ nee na bayit boo nga xam ni Serigne Touba bind na ko sunu borom mooy jógee ca Thiès ba alas ñëw màggal bayit bi dellu toogaat ca Thiès ba kooku day morom bayit bu mu bind la wax mais sunu borom mooy ñëw màggal bayit wa delluwaat ba Serigne Touba bindee xasida gi ba pare dama jox sax Issa Dieng borom jënd ak lëgël daa di ko wax Issa mu ni ko Mbàkke mu ni ko dama bëgg xasida gi na nga ko ngéntee ni ngay ngéntee sa doom ak lu mu mën ci ay gàtt rey na ko sànni ko Serigne Touba ngénte ko tey Sirul Azir koo koy Serigne Touba xasidaam ga la wax de mooy tey Sirul Azir loolu liñ ci war a jàngate mooy Serigne Touba fi mu toll ci suma borom ak dayo bi mu am ci suma borom ak yëg gi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala yëg na ko ki nga xamante ni moo di Cheikhul Khadim looloo waral yàlla jël léppam jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim so dama ni kuy wut yàlla romb fi Serigne Touba yaa ko tey xam nga ni doo ko am waaye kuy wut yàlla daw jóg ci Serigne Touba man ko bëggee nga ko am ndax baa nga ni kullu man lahu wilaaya kaw ne xaaliqil baraaya aaya doo koy Cheikhul Khadim mooy bëgg taxe gëm taxe gis taxe liggéeyal taxe siyaaral taxe fa kullu man xaddamani awzaara fa najjil lahu waxfir lahu awzaara boo koy Cheikhul Khadim kon lu ñu ko jàpp doyul waaye lu ñu ko bëgg doyul waaye xam nga li des te manqué yu bari Sénégal gépp dana waroon a ànd gore ni Serigne Touba ya wax ni ko Ahmadou ya wax ni ko Ahmadou yaa ko dimbali yaa tax ñu xam sunna yaa tax ñu xam farata yaa tax jàkke yi ni gan ñi ci Sénégal yaa tax ànd ak ku bari ji bari doo dox 100 mètres yoo gisul jàkka koo koy Serigne Touba de moo ko liggéey de bu di wax Cheikhul Khadim wallahi ku këpp sëf ci julli ñu xar la gaal koo koy Cheikhul Khadim waaye moo bëri ñëpp moom Serigne Touba gis nga bi ma demee Gabon tubaab yi da koy xool di jéem ciy pexe di gas ci suul di dugal ciy fuur di ko taal loolu ñu def ko mënuñu si moom dara ngir damba xayaati li xayaati allahu dahilal jinaan allahi ki nga xamante bi sunu borom dafa dëgg ci yow ba jeex tàkk mu dëgg ci sunu borom ba jeex tàkk dundam gi ak dundam yàlla gi doon genn ku ko mënal dara tubaab yi di ko xool bu mu jàng ñu ne ko dañ laa bëgg a delloo sa réew Serigne Touba ni leen yéenay seet billahi du daw du raf moo tax ku am fit
Tuubaa ko ëpp moo tax gis nga murit Cheikhul Khadim nee na ñaar ku mu nekk ci yow xamu foo ko doon ne waaye du ci man mooy ñàkk jom ak ñàkk aw fi Cheikhul Khadim nee na ku ko am ci murit xamu foo ko amee waaye jëlee woo ko ci man ku am jom Sëñ Tuubaa ko ëpp ku am fi Sëñ Tuubaa ko ëpp waaye moo dimbali ñëpp nag ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah Sëñ Tuubaa la dimbali bi ko tubaab yi dañ laa bëgg a delloo Sëñ Tuubaa di leen yéenay seet leen wax ñu ne ko dañoo bëgg delloo la ci réew ma soo demee yaay jiite réew ma yaa ko yilif foo bëggul jàkk am fa kenn du ko fa def foo bëggul juma am fa kenn du ko fa def Sëñ Tuubaa bu ngeen delloo ku ngeen gis mu naan laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam ci man nii la bokk moo tax kon kuy tudd yàlla foo mën a nekk Sëñ Tuubaa la may jàmm yi ngay tudde yàlla da nga ko war a xam te nangu ko Sëñ Tuubaa moo rëdd daay kan ci njaareem ba mu ko rëddee ba pare woo Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëgg fii bërëb bii nga defaral ma ko war ma lal ma ko si daal dafay def tapaasu seng ci ndigal Sëñ Tuubaa daal di wax ne julli wu jot lan fi jàngal kër bi dañ ko tàmbali ci suba tisbaar takkusaan ba timis ba gee boo demee dañ lay wan ne Sëñ Tuubaa fii la daa taxaw ba ma ngi di jàng kër bi tam njaboot ña ko war a jàng ci jël Sëñ Modou Ba Sëñ Fall ñu jox ko ab jukkiyam Sëñ Tuubaa daal na ñëw di barkeel jox ko jukki mu barkeel gaawaat waaye dégg nga lu wax da ngay mën a faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko jàmm ji waay am xam nga ne fii la ba wax du bokkaale de Sëñ Tuubaa ñu xam jàmm moo tax mu am jàmm mu ne ko jàmm ji waay am fii la ba wax di ko Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko nasaraan ba ca tubal nekk ci biir bi ci dem teg la ay tànkam jàmm jamu am ba tal ko ba teg la ay tànkam bay fa la jaayee ka wecceeku fii la ba ci njëriñ ni ko Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu ne ko pël ba ci Jolof gàtt aw yatam topp ci juróom jàmm jamu am ba tal ko fii lay ba fii ci njëriñ ci daaree Kaamil waa ku am kooku ana looy bëggati ana looy xoolati ana looy yëkkati xanaa daw ni ko sëñ bi yow wax Mbàkke yow rek nan ni ko Mbàkke yow rek ndax loolu moo ñuy dimbali ñu xam leen ni li na mën a jariñ mooy bëgg Sëñ Tuubaa xool mag ñi toppoon Cheikhul Khadim am na ko ñu wax Serigne Maam Cheikh Mbaye waajuri Sëñ Sam Mbaye mais dafa am benn naar gànnaar bu mos a ñëw ci moom muur kanam gi ba bët yi di feeñ nee na mu ne ko waa naar loo jublu sa kanam gi nga muur ba sa bët yi feeñ mu ne ko yàlla dafa def sama xar kanam gi koo gis seeru arama nga sa war sëñ Maam Cheikh ni ko ah yàlla may na la waaye lim la maye ka ndaw daa ni ko xanaa xamoo ne man sama rëdd bu dugal ku mu jéggi seeru arama nga sa war mu ne Sëñ Tuubaa ko yaakaar moom la yaakaar de ndax nee na mbër ki la jàggee roon sëñ Bamba ma jàggee roon moom Maam Cheikh Mbaye kon Cheikhul Khadim amul borom kenn la te moom moomu bu dee kiraama bu ne def na ko waaye Sëñ Bamba rek la yaakaar dugg na ci dëkk dégg ñuy tudd diw di tudd diw di tudd diw mu romb xaj bu dee ba yax yi commencé seey mu ni ko nii ak tànkam xaj ba jóg di daw mu ni ko kii ngeen tudd mënul lii ma def te man Sëñ Bamba ma jàggi róor mbër ki la jàggi róor ak ay yow xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw góor waay Serigne Abdou jërëjëf kenn du Serigne Touba